Kaayri soirée et fils moo leen di may seen xutba aljuma juma Serigne Mourtada Mbacke ci Grand Thiès. yuntaqa atayiba sama kon mbokk yi ginnaaw bi ñu tënkee xutba bi rek biñ ko daanelee dañ koy tënk ci làmmiñu olof bañ ngeen koo mën a jariñoo di sant borom bi nga xam ni kenn waru ko bokkaale ak dara amul doom amul nawle moom borom bi tabaraka wa taala waaye di seede ni Seydina Muhammad jaamu yàlla la te yonentam la te mooy jubalekat bu mag bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom day nee na taggal ma ñi nga xam ne bu ñu rombee caaxaan dëddu ko woon ko ginnaaw te mbokk yi caaxaan bari na lool waaye na nit ki am fulla li sëñ Abdoulaye radiyallahu taala doon wax naan fulla mooy foo jëm fa ca yàlla loo dugg lu nekk fa ca yàlla yam nga yam fa foo dugg fu ne looy dugg lu ne fa ca yàlla yam rek nga yam ca kon nee na taggal ma ñi nga xam ni fépp fu ñu fekk caaxaan dañ koy dëddu waaye suñ borom delluwaat ci ni taggal ma ñi nga xam ni dañuy romb caaxaan bu ñu rombee caaxaan dara du leen ci tax a jaar dara du leen ci tax a jublu dañ koy rombin woo xam ni seen yoon du ca ne dem ca la nga xam ni moo leen di jariñ te daa bari jamono ji jataay yoo xam ni barab yoo xam ni la fa nit kay jële ci njariñ du doon dara ba moytul ay duma yàlla rek la fay jële kon yow jullit bi na nga xam ni li gën a ñoŋ gën ci say mbir te mën a musal sa diine mën a musal sa gëm yàlla mooy nga téye saw làmmiñ ci mboolem gàkk-gàkk yi nga xam ni nit ki mi ngi koy am ci diineem te làmmiñ di ko waral ba ci njëkk mooy jëw bari na lool léegi maanaam foo gisee ñuy wax rek lu ci ëpp ci problème jàmbur la ñuy wax te la ñuy wax ci problème moom bu ñëwee ñu changé débat bu ñëwee ñu changé waxtaan képp koy wax ci moom bu ñëwee nga changé wax rek xamal ni la nga doon wax ci moom baaxul kon nga bàyyi ko nit ki waxal ci moom lu rafet suñu borom teel nañu ko wax wa xuulu li naasi xusnan day leen wax ci seen mbokkum jullit lu rafet te koo gis sikk ba wax ko ci moom rek juróom a ngi ci yow wala fukk a ngi ci yow yoo xam ne bu ko nit ñi gisulit yàlla la suturaal bu ko nit ñi gisulit yàlla la suturaal waaye bu la yàlla suturaal woon nit ñi gis ko kon nga téye saw làmmiñ ci jëw mbokk yi waaye bul wax dara luy boole ay nit bu am nit di ànd ngay wax lu leen di boole waaye tam bul wax lu dul dëgg te mu bari lool léegi koo waxal daanaka léegi kenn mënatut a gëm kenn ndax jëflante yombatul léegi jëflante yombatul lan moo ko waral mooy nit ki lim lay wax doo ko mën a gëm te koo gëmatul waxam du ngeen mën a jëflante moo tax kenn mënatul a jëflante kenn léegi booy xool ndax wax lu dul dëgg bari waaye ak lu ñaaw ŋàññaate ku ne xas sa morom rawatina ñi nga xam ni sax ñoom ñooy xëccoo njiit wala ñuy xëccoo dara ku ci nekk jàpp nga ni la ngay am balaa nga ko am rek da ngaa ŋàññi sa morom da ngaa xas sa morom da ngaa wax ay mbon-mbonom waaye xuus ci baati lu dul dëgg waaye ci werante ak neen ak ku nekk di reetaan sa morom ku nekk di sabote sa morom ak tam ku nekk loo xamal sa morom ci lu ñaaw wax ko portable yi léegi daanaka site internet yi ku ci nekk yaa ngi fexe gëstu sa morom ba publier ko booy wax ak sa morom sax yaa ngi koy enregistrer pour publier ko soo loo gis ci sa morom yaa ngi koy jéem a enregistrer pour publier ko da ngay gis sax ku fekkee loo xam ni des ko war a nëbbu ndax lu metti la ci doomu aadama nga publier ko ba àdduna bi yépp gis ko muy ab accident wala leneen la nga cay profité yow jéemoo sauver ki daanu jéemoo sauver ki gaañu waaye yaa ngi koy filmer pour mën koo publier pour wan nit ñi ne maa ko njëkk a publier loolu rek moo bari ci jamono ji feeñal secret feeñal mbóoti nit ki ak publier loo xamante ni ku ko ci am dar sa gémmiñ kon mbokk yi loolu yëpp nañ koy moytu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na li ëpp ci liy dugal nit ki sawara mooy ñaari jëmm yi yàlla bindal doomu aadama wala ñaari cër yi yàlla bindal doomu aadama ba ca njëkk mooy gémmiñ ba ca tegu mooy sa kanam mooy barab bi ngay jaxasoo bi góor di jaxasoo jigéen te jigéen di fa jaxasoo góor mu ni ñaari barab yooyu muy gémmiñ ak barab boobu bokk na ci lii gën a dugal nit ki sawara bu ëllëgee mu ne nag wax ji nga xamante ni nag njariñ newu ca te amul lor mooy kaf ak caaxaan mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne la woon sax waxuma la sax wax lu bon wala waaye wax ji nga xam ne amulu la njariñ sax bokk na ci li rafetal sa lislaam mooy nga bàyyi lépp loo xam ni sa yoon newu ca te amulu la njariñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na juróom benn mbir yi mbokk yi day màbb ay jëf képp ku koy def na nga xam ne boo léegi yomal xiyaam da ngay yaakaar say julli yaakaar say koor dem doo fa fekk dara juróom benn yooyu mooy lan mooy yittewoo ayib bi nit ñi am na ñoo xam ne ayib bi nit ñi rek la ñuy yittewoo lu ñuy gëstu ci nit programme wala fu ñu dem sax ña ngay xool luñ fa lu fa jiggiw yoon bañ mën koo fésal programme bu am moo xam màggal am na wala gàmmu am wala nangam doo xool lañ fay def ci lu baax de te mu bari lool ba kenn mënu koo compter kenn mënu ko wàññi waaye yaa ngi xool benn faay bu fa doomu aadama def wala kenn ku sàggan ku fa dem ndax barab bu ñëpp di dem di wuti lu baax it di nga gis ku sàggan ku fa dem koo xam ne defu fa lu baax safaan la fay def fépp la am na màkk am na foo dem ci àdduna bi foo dem ñu fay wuti yàlla rek am na ñu fa dem te jaaxaan yóbbu leen fa wala yàllay kese yóbbuwu leen fa waaye na nga dem nag seppi ñooña génne ko pour wane ni barab bii lii lañ fay def lu ci baree bari nit ñi dañ koy def pour yàq der pour yàq lu baax la nit ñi doon jublu kon na ngeen xam ne bokk na ci li nga xam ne day màbbu jëf mooy ittewoo ay bi nit ñi day màbbu jëf waaye xol bu bon
koo xam ne lu nit am doo ko yéene yaa ngi koy soxore nee na kooku tam day màbbu jëf. ba ca des mooy bëgg àdduna day màbbu jëf waaye néew kersa mbokk yi ba booy mooy yàlla doo ci rus suñu borom tabaraka wa taala kooku day màbbu jëf. ba ca des mooy guddal say mébét toujours yaa ngi mébét àdduna rek loo am di mébét la ca des maanaam kooku tam day màbbu jëf. ak tooñkat boo xam ne du arrêté mukk toujours mi ngi tooñ kooku tam na xam ne day màbbu jëf. Maalik ibnu Dinaar ne soo gisee sa xol wow nga gis ne waar du la mën a dugg yëg nga ni yow moom bu ñu ngi waare bés bu ne waaye yow du yëngal sa xol waaye wala nga gis sa yaram wi am yenn jàngoro yenn saa yi jàngoro ne ci wala gàllankoor yenn yi ne ci waaye nga gis sa wërsëg di yàqoo ko yàquwaat rek nee na lu ci baree bari bu la dalee da nga xam ne wax nga lu sa yoon nekkul ndax wax lu sa yoon nekkul dana waral loolu ci doomu aadama bi. moo tax suñ borom ni lépp lu ngeen di génne seen làmmiñ na ngeen ko xool ndax na ngeen xam ni atiid ak raqib ñi ngi ànd ak yéen te ñi ngi koy bind te lépp lu ngeen génne dinañ ko bind. waaye dugg nañ ci benn saxaaba radiyallahu taala anhu maanaam kanam gaa ngay billi mi ngay leer fekk boobu mi ngi ci lalu sukuraat waaye ñu laaj lan moo waral lii mu ni ñaar yii day awma jëf yi ma jëf yëpp ñaar yi laa ci yaakaar ba kon jàpp naa ni moo waral lii ci man ñu ne ko ñaar yooyu lan la mu ni nekkoon naa ku doomu aadama boo xam ne du ma wax mukk lu ma wóorul du ma wax mukk lu ma wóorul te du ma wax mukk ci nit lu bon waaye itam sama xol bi itam jàmmaloon naa ci jullit yépp ëmb lu ma ci kenn lu bon ëmb lu ma ci kenn lu ñaaw sama xol bi dama ko leeral naatal ko ñeel jullit yépp moo tax suñ borom ni da ngeen xam ni mbir mu ngeen ne moo xam mu baax la moo xam mu bon la moo indi ci exemple ni mi ngi mel ni nga jàng alxuraan wala jëf joo mën a jëf na nga xam ni man sa borom teewe naa jëf jooju suñ borom dara du ko échappé moo tax doomu aadama bi lu muy def rek na bàyyi xel suñu borom tabaraka wa taala ba ngay waxtu wa ngay jógee di ko jëf suñu borom nee na man teewe naa loolu te na nga xam ni sa borom bi teewe loolu nee na dara du ma romb dara du ma échappé lu toll ni pepp atome lu toll ni pepp suuf gën koo tuuti nee na du ma échappé ci jëf ja du ci kaw asamaan si du ci kaw suuf si waaye lu gën a ndaw loolu sax suñu borom nee na du ma échappé na nga xam ne lu ci nekk yaxal naa ko ca samay téere yaxal naa ko ci sa téere bi bu ëllëgee yowmal xiyaam di nga ko fa fekk kon mbokk julli dinañ ragal yàlla te sàmm suñu làmmiñ yii di ci tudd yàlla jamono ji kenn sikaratul kurus yi daanaka mar na zikar kenn sikaratul ndax lan ndax portable yi ndax yeneen programme yoo xam ne du ñu jariñ dara nga gis magum jëmm moo xam ne ma nga sëgg ci portable ci day jël benn jeu boo xamante ni moo xam da cay damye moo xam da cay collectionné ay lettres wala dana ca sëgg lu man ñaari waxtu yoo xam ne ma ngay ciibal boo paree ni ko ba say bët metti moo tax bët yëpp yu ci bari mi yopp na te looloo ko waral boo ko paree ni ko lii loo ci amee du la ca wax dara lu mu ca mën a amee te loola mënoon na da jël kurusam jéggulu yàlla mënoon na jël kurusam zikar te buñ jàpp ni kurus doo ngay zikar nit mën nay zikar te du yor kurus sa làmmiñ wi dee ko tooyal ak tudd yàlla kon mbokk yi nañuy tudd yàlla lu baree bari nañuy tudd yàlla lu bari suñ ko defee suñuy jëf suñ borom dana ko yéwanal suñ borom danañu jéggal suñuy bakkaar képp koo xam ne topp nga yàlla topp yonante bi ci lim lay digal bàyyi lam lay tere di nga xam ne mucc gu mag a mag Abu Darda dafa ne woon bu dul woon ñett yi du ma bëgg a dund benn bés ci kaw suuf ñu ne ko ñett yan la mu ne ko mar ngir jëmmi suñu borom ci bëccëg yu tàng jër mooy woor rek mar ngir jëmmi suñu borom ci bëccëg yu tàng jër ñaareel ba mooy toog ak ñi nga xam ne dañuy tànn la ñuy wax kon ñi nekk ci daayira yi nañ ci gën a góorgóorlu parce que mbooloo yu baax bareetut léegi boo nekkee ci daayira bi ñuy jàng xasida di jàng alxuraan di fàttalante seen diine di wax teg nit ñi fa sëriñ bi tegoon yooyu yu mat a bari la yu mat a jàpp la ndax daanaka boo xoolee mooy jataay yi fi des ci jataay yu baax booy xool yi mel ni moom bareetut léegi maanaam di toog ak ñoo xamante ne danañ tànn wax dañuy génne seen làmmiñ comme ni ñuy tànne meññant mu wadd ci suuf ni ngay tànne yu baax yi ak yu bon ya noonu la ñuy tànne la ñu war a wax waaye itam mu ni ba ca des mooy toog ak maanaam noonu ma ko waxoon jóg guddi xaaja guddi ba nit ñëpp nelaw may naafila nee na bu du woon ñett yi du ma bëgg a dund benn bés mooy di woor di naafila guddi ak di toog ak gaa ñu baax ñi nga xam ne lu baax rek la ñuy wax lu baax la ñuy digle mu ne ñett yi bu du woon moom du ma bëgg a dund benn bés ci kaw suuf kon mbokk yi nañ gën a góorgóorlu bu baax a baax adduna jaxasoo na jafe mbon yi bari na waaye mbon yi moo fi jur crise économique yeeg crise yi ñu dund yépp mbon yeeg wax ju bon jeeg ku nekk di ëmbal sa morom lu ñaaw ku nekk di yaa ngi xool ci sa morom loo wut a xool wala ngay wax ci sa morom lu bon loolu bokk na ci li ñu indil ay jafe-jafe te loolu tam jafe-jafe yi ñu indil ci àdduna yam ñuy indil ci àllaaxira moo ko gën ndax yonent bi nee na ndax xam ngeen ku ñu saisir ñu ne ko ku ñu saisir mooy kadam ca marché ba yóbbuwul dara mu ni nuru na ko waaye du ko ki ñu saisir mooy ki mën a julli lool mën a woor lool mën a joxe azaka lool mën a saraxe lool waaye xas na kee ŋàññi na kee wax na secret kee jël na alali kee bu demee yomal xiyaam ñu nangu jëfam yépp fay
rey ñooña jël bàkkaari ñooña xëpp ko mu dem sawara yàlla nañ ci yàlla musal kon allahumma najjina min alfitan wa amin biladana wa bilad almuslimin waj'al fi hadhihi alintiqabat amnan wa salaman war'is aqalimana wa muqata'atina برئيس يثير الفضائل ومكارم الأخلاق آمين يا رب العالمين طويل لنا عمرنا صحح لنا بدنا وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله ودمرا كل أعداء تضر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله وكن لنا عاصما من كل مهلكة ونجنا من بلايا الظهر يا الله والتف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم عباد الله قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله